ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. ma liral leen communiqué wu tey bi tey àjjuma ñetti fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na examen test yi ci téeméer ak juróom fukki ñett test yu ñu def fukk ak ñaar ñoo ci positif fukk ak ñaar yooyu juróom-ñaar yi ay cas importé la mooy cas yu jotee bitim réew ma yëgal ne juróom-ñaar yooyu suñuy mbokk la compatriote yu tukki ñëw ñu tey leen fële ci frontière Vélingara biñ leen test 29 la ñu yegsi ñu gis ne ñoom dañoo am jàngoro ji bu dul juróom-ñaar yooyu juróom ñoo positif ñoo xamante ne ay contact la yuñ doon suivre ma yëgal tam ne fukki patient ak benn yu ñu hospitalisé woon wér nañu tey ministère de la santé mu ngi leen di yëg yi ci bésu tey bi bu ñu commencé ak léegi ñaar téeméer ak juróom-ñaari cas la ñu déclaré fii ci Sénégal juróom benn fukk ak juróom benn yi wér nañ benn cas de décès lañ am ak kenn ku ñu évacué ñu jàpp tey ne téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ñoo nekk tey hôpital ñu leen di toppatoo ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi wax population yi ñu continuer di respecter li ñu leen digal pour que ñu mën a gaaw ci xeex Covid 19 bi maa ngi leen di remercier bu baax. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne